abonné leen ci seen chaîne YouTube DKR 221 bu leen fàtte bës cloche bi ndax ngeen di jot ay xibaar. dikkati naa ajee ngay tituwaaye Ousmane Sonko nag Les Échos yéene kaay moo ci xëy niki tey moom Adji Sarr gontoo janoog sénégalais yi naan Ousmane Sonko xale bu ndaw ba nga daan contrôlé ba nga daan dóorit nekkatul yàgg-yàgg bawul dara ndax daanu janoo te xamoon naa ni it man aji bés bu ma porté plainte Sénégal dana yëngu te lii lépp dina am Tribune yéene kaay ne moo taxit Sénégal yëngu na ay faat bakkan am na ca ay arrestation am na ca ay carrière yoo xam ni brisé wu nañ ci diggante Sonko ak Adji Sarr yéene kaay bi dee média bi ne ma ci procès la ñu jëm ku ci nekk nag occasion ngir andi say preuve Walf Quotidien ne ko déet Adji Sarr mi nga xam ni keroog ay waxam dañoo waroon lool lu mu waxoon waxaat na leneen weddi moom aji nee na ab procès public la bëgg Tribune yéene kaay ne ko Adji Sarr nee na ab procès bu ñu médiatiser la bëgg lu ci mënti am daal yéene kaay bi dee média bi ne ma dëgg gi moom dina leer te ca kanamu baar ba lay daal di leeree fukki bakkan ak ñeent buñ ko fàtte moo ci rot ñu bëri nag ñu daal di leen di tëyee ci bile coow ay radiation ak i démission yi fonctionnaire daal di cay am ci boobu le mbir Vox Populi naan man diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr ku jàpp ne jeex na day jeexagul ndax aji ci boppam moo xëy nag di dal Ousmane Sonko le quotidien ne ma moom aji ci boppam sax dafa maasewul mooya xamal na ni Ousmane Sonko da nga maa sàkku xamal ko nit sama baay moo la gën a doon responsable Sud Quotidien ne ma ñoom ñaar ñëpp kenn nangul woon tontu ci laaj ci biir bureau doyen des juges waaye ba ñu génnee aji ak Sonko kenn mayul sa morom lenn le Témoin yéene kaay ne Omar Maham Diallo na xam ni nag ëllëgu Sénégal saa si tembe mi ngi tegu ci loxoom ci dossier Sonko ak Adji Sarr gii num ci mën a attee na xam ni ëllëgu Sénégal ma xam mi ngi ci loxoom ca loxoom yooyee moom ma xam jàllo ci la dal ak jàmmuk réewum Sénégal daal di tegu saa si tembe ay weer a ngi nii réew mi nekk ci fitna xalaat sax daana ko nit ñi mënatuñ ko tiitaange nekk ci bopp yi saa su nekk ñu jàpp ne réew mi mën naa yëngu à tout moment moom Omar ma xam jàllo nag mission la am mission boo xam ne nag day jël dogal boo xam ne dogal bi ci dëgg dong la tegu ci justice dogal bu équitable dogal boo xam ne dëgg-dëgg bu ko subhaanahu wa taala tiimoon moom ma xam jàllo du ci dellu ginnaaw critique yéene kaay ne ma coowal Ousmane Sonko léegi Adji Sarr day bu ci massage amee massage opinion nag moo ci ëpp ndax nag saa si tembe xel yi daal la ñuy foowee muy ci réseaux sociaux yeeg ci presse bi gaa yaa ngi nëxal xel yi ba mar day taali ku ci nekk yaa ngi wax la neex ka nga faral Les Échos yéene kaay ne ma moo taxit coow li jeexagul ndax nag instruction bi ci boppam ñu ngi koy daal di wéyal capitaine Touré daal dinañ koy convoqué altine gii ci 11h yéene kaay bi ne ma waa Pastef ab non-lieu la ñuy sàkku moom Bassirou Diomaye Faye ci Les Échos yéene kaay ne waxtu wi nag jot na faatu bakkan yi am ci réew mi daal di dakk récréation daal di am noppalu coono askan wi daal di teggeeku daal di wàññeeku ñu wàccee ñoog coowal Adji Sarr ak Ousmane Sonko ndax nag Bassirou ne mënuñoo bàyyi na ab xale bu tuut boo xam ni fettagul ci neen Adji Sarr mii jël askanub lëmm di leen manipuler jël suñu sécurité ak réew di ko dang-dangee moom Adji Sarr maanaam mooy xool bu fitna waree am mu am bu jàmm waree am mu am loolu ci boppam Bassirou Diomaye Faye ne Sénégal moo ko dul nangooti na leer Tribune yéene kaay naan man boobu dee jàpp yi dakkagul ndax nag Fadilou Keita kenn ku bokk ci kàngamu Pastef yi jàpp nañ ko moom Fadilou Keita dafa tuumal gendarmerie réew mi Quotidien ne ma Fadilou Keita dafa ne réerug di jéeg gi ak Fulbert Sambou gi moom gendarmerie ci boppam xam na la ca xew Libération yéene kaay ne ma démb tribunal yëngu na de Fadilou Keita Mamadou Lamine Bara Diop ak Oscar Diouf niki démb ñoom ñett yépp ci tribunal niki alxamis gii la ñuy xam fu ñuy mujjee moom Fadilou Keita section urbaine ñoo ko daal di jàpp gannaaw publication boo xam ne waxoon na ca daal wàllu ethnie ak yeneen xamle woon ni moom Fulbert Sambou ak di jéebat ji fu ñu nekk loxo jógu ca moom Fadilou Keita ba ñu ko laajee dafa ne sama xalaat laa wax ku ne am na xalaatam Bassirou Diomaye Faye ne ku ne am na xalaatam barki Dembo Ndiaye Ahmed Suzanne Camara dafa wax xalaatam ba tey nag loxo daragul gémmiñ ndax kenn jàpp ko critique yéene kaay ne ma Papa Alé Niang ma nga ca wopp ga Walf Quotidien ne ma boo moytul bëccëg boo xam ne du am presse la ñuy daal di soobu moom Papa Alé Niang ni ki démb daal dinay xam le ni benn wisit mënatu koo recevoir ndax Papa Alé dafa faible daanaka wax ja mënatu ko Libération yéene kaay ne ma Papa Alé aljuma ji dina janoo ak juge bi waa CAP ci boppam di waajal ab riposte boo xam ni maa day taali ngir libération yéene kaay bi ne ma Ousmane Diagne Papito Kara ñoom ñëpp fukki fan ak ñett ci weeru décembre gii daañu leen déglu seeni avocat nag sàkku ab meelawee ñu daal di leen di génne ci mandat de dépôt boo xam ni nekk nañ ca gannaaw audition Abdou Karim Gueye ak professeur Cheikh Oumar Diagne l'indépendant yéene kaay ne ma loo ci mën ci déggit coowal député yi Massata ak Mamadou Niang jeexagul de ndax nag boo moytuwul daañu perquisitionné kër Serigne Moustapha Sy moom nguur gi ci boppam nee na baalewul fas yéene nag xool ña nga xam ne ñoo agressé député yi ak fu ñu mën
mënti nekk yéene kaay bi ne ma saa si tembe bépp groupe WhatsApp bu Moustarchidine ña ngi koy surveiller ba maar day taali l'enquête quotidien ne ma Papa Mawa day la mu wax leer na nee na saa si tembe menace bi tegu ci kaw presse bi waaye itam tegu ci kaw démocratie bu réewum Sénégal du kenn ku dul Pastef ak Yewwi Askan Wi l'observateur ne ma saa si tembe Yewwi ci boppam moo nekk ci guddi gu bët setagul dossier Ousmane Sonko ba ña nga ca jeexagul ñuy jàpp nag ay membre bu Pastef di leen tëj gu doy waar ñu ne déeta waaye ay député yu pur saa si tembe ñu ngi leen di wër waa Grand Place ne ma boobu Seydou Sané ma ngay teggi tuuma ci kaddu yi nga xam ne Guy Marius Sagna teg na ko ci Casa Sport Seydou Sané ne club ba ci boppam moo yónnee Doudou Ka DG AIBD ngir mu jàppale équipe ba te nañu ko defee ak AIBD ci sponsoring ba lañu ko defee ak entreprise yu bari AIBD dong moo ci sponsorisé Casa Sport Seydou ne juróom fukki millions la Guy Marius wax waaye juróom ñaar fukki millions ak juróom la Seydou naan Casa Sport équipe bu organisé la équipe bu populaire la entreprise bu sérieuse bu ne mën naa liggéey ak ñoom Walf Quotidien ma en tout cas président Macky Sall moom saa si tembe ma nga bëgg soobu ci assemblée nationale organisé waat ko Le Soleil yéene kaay ne ma waaye itam dugalaat loxo moom président Macky Sall ci collectivité locale yi yéene gi mooy suqali yooyu les collectivité yéene kaay bi ne ma ci rapport 2020 bu ARMP bi moom Cheikh Sall DG bu CROUS bu Thiès daal dinañ koy niib ci liberté yi nga xam ne mi ngi koy am ci code des marchés publics yéene kaay bi ne ma Cheikh Sall loo ci mënti waxit mën naa contourner lool ay règles yu code bu marché public tey violer principe bu transparence ay offre yoo xam ne da koy jot te du am date ñuy luubal ay xaalis ci fontaine yoo xam ne ci campus ba la ca dépense nga xam ne defoon na ko ca Covid ba rek moom Cheikh Sall ñeent laa ni la jàpp nañ ko ni ko niib ci fraude bés bi la journée boobu Air Sénégal tey ñu ngay dundaloo askan wi ba tey jaxan na ma ay nit yu waroon ñibbi Sénégal ca New York ay wol yu ñuy annulé communication bu direction bi amul tribune yéen kaay ne ma ak lu mën a am jàppal ni si Tor Ndour ca kaso ba mu nekk saa si tembe daal dina ñuy teggi ndombal tànkam ci PCA bu Sayed ak lu mën a am mbokk yi nañuy ñaan jàmm te yendoog jàmm ak ñi naan pepe kale reefaan pép dama koy dagg foofu ak DKR 221 ku bëgg am lu leer ak yu bees takk aboneel ci DKR 221 ma fekk la faak 221 dooleel la ko ci dama ne sama gaay yaa xam koor gi tabaski bi actualité ak yi xew ci jamono ñu koy nëbb maa koy génne teg ko ci table DKR 221 di ko tas benn par benn naan 1 boo ko boolee mu jox la 221 pare leen man waaju baax maa ngi foofu yéen célibataire tey ngeen dee marié yi am ngeen lu ma leen xamal xam ngeen li ma leen wax DKR 221 abonné